asalaamaaleykum wa rahmatullah ñii dañoo nekk ci salle examen ci wàllu santé directeur bi nag lépp lu waay def da ko koy wan mu xool ba xam baax na wala baaxul su baaxee mu signal la nga jàll ci kaw su baaxul mu ne la dellul liggéey ci waat am na nag élève bu nekk di def examen te xamul ci li muy def lu bari te bëgg naa jàll mu jël dossier am jox directeur ubbi fekk fa xaalis ñu siggi xoolante mu def ko signe ni ko jàllale ma te jël xaalis bi directeur jël xaalis bi def ci poosam signeel ko ni ko jàllal ci kaw at mi nga mu dem ca kaw kooka ubbi moom it fekk fa xaalis ñu siggi xoolante mu defaat ko signe ñu nuyoo mu signeel ko ni ko jàll nga bés ñëw mu nekk ab docteur ci benn hôpital di fa liggéey am na nag benn soxna bu nekkoon ci këram ba mu yàgg rek ab feebar gaar ko feebar bu gaaw te metti ñu génn woote wàllu moom ak doomam waaye dimbale nañ ko ba mu dem hôpital bi mu demee hôpital nag daje na fa ak docteur bi nga xam ni amul xam-xam waaye nger jàllale na ko xaalis jàllale na ko mu ñëw di ko xool waaye nag mënu ci dara ndax amul benn xam-xam muy sikk sàkk danaa ko opéré bu ma ko opéré lu mu yëkkati rek mu wadd ci ay loxoom ndax xamu ci dara xelam dellu ca kaye ya ak lam daan def daan joxe xaalis ngir jàll ak lañ ko daan wax muy sàggan mu ni kii daal naa ko opéré rek ci noonu ndaw si daal di génn àdduna beneen docteur ñëw xool ko ni ko kii génn na àdduna docteur ba summi ay yéreem pour war a génn nag jox information ay mbokki ndaw si bi mu génnee nag pour joxe information bi ci mbokki ndaw si mu dajeek waa ji nga xam ni moo nekkoon directeur am ca école ba te mu daan jox xaalis pour mu jàllale ko moom la soxnaam feebar ba faatu ci loxo waa ji nga xam ni amul xam-xam kon nag yéen samay mbokki jullit yow miy jël ngir jàllale kenn koo xam ni warut a jàll yaa ngi lor askan wu bari wu war a ñëw ci sa ginnaaw yow miy joxe xaalis pour jàll ci beneen place boo warut a dem yaa ngi lor askan wu bari ci sa ginnaaw ëllëg ci kanamu borom bi tabaraka wa taala responsabilité bi ci seen kaw lay dal te yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laana allahu rashi wal murtashi yàlla rëbb na ki nga xam ni day jël xaalisu nger ak kiy joxe xaalisu nger kon yow mi nekk ci béréb bi nga xam ni danga war a jàllale ay nit na nga ragal borom bi yow mi bëgg jàllit ragalal borom bi tabaraka wa taala